ñu partager vidéo bi waaye s'il vous plaît ñu dugg yépp nañ ma baal partager 61 personnes bu ñu demee ba 300 wala 500 personnes ñu commencé 94 muy yéeg 111 muy yéeg gars yi s'il vous plaît partager leen muy yéeg ndax Sénégal moom comme kaasu kaa moo fi nekk te ñun tamit dañoo am ay rak am ay jarbaat am ay doom am na loo xam ne duñ ko nangu ci moom duñ ko nangu ci ñoom kii toog moo génnoon sànq di wax ci Sonko damaa bëgg ngeen partager vidéo bi law ma wax leen ñaari baat ndax ñëpp xam nañu ku ma xam ne je suis apolitique mbirum politique bi campagne commencé ba léegi sax musuma partage kon bu ma génnee di wax ci politicien rek dafa am lu tax voilà ngeen baal ma partager nit yi dugg ma wax ak yéen loo xamante ne dina mën a dugg ci bopp doomu aadama yi ndax nit nag doo fekkee foo xam ne dañuy tuumaal nit bëgg koo yàq te mu am njaboot nga koy appliquer doo fekkee foo xamante ne nii tey sa rakk mën na si am problème nga toog di ko appliquer waaw kon ngeen baal ma partager nit yi dugg 340 personnes partager leen gars yi dugg ñu tàmbali waaw ñu tàmbali lépp leer ndax wax moom lu koy fay moo gën lu koy lawal waa Hadi Fatou Ndiaye baa yéen a ngi ci jàmm baax na ngeen partager bu baax a baax a baax a baax ndax am na loo xamante ni sax dama ciy sawar wax dëgg yàlla am na loo xamante ne nii dama ciy sawar waaw sama yaay sax gis naa ko mu dugg partager leen waa li xew 458 personnes partager leen gars yi dugg mu leer ci affaire Ousmane Sonko laay wax waaw ci affaire Ousmane Sonko laay wax Guèye waaw jàmm la du jàmm waaw jàmm la du jàmm gars yi nañ gën a dugg partager leen gars yi gën a dugg bu ñu paree bàyyi fi direct bi ñi mën a dugg 553 personnes na yéeg ci affaire Ousmane Sonko la ñuy wax waaw parce que dañu toll foo xamante ne moom foofu lépp leer dangay dem foo jëm ah waaw baax na foofu lépp leer ndax mbir bu waree leer day leer comme ni ma koy waxee rek mari politigul politigaanul waaw mari politigul bien vrai que voté ji naa waaye bu ma ne politique ma c'est pas parce que du ma voté ji de mais tooguma sama page bii di fi wax waxu politique déedéet musul am yaayam dina jooy parce que dafa metti musul am musta am kii sama xarit la ku ko xamee ma ci moom ñoo bokkoon benn lal bu nuy fanaan kii def vidéo Ousmane Sonko bii rakk la ci ñun bi ma nekkee en état moo ma doon defal ñëw sama kër di ma jàppale ci sama yére yi may jaay ku dee ak sa bàmmeel nag tey laay doog a wax ci Ousmane Sonko musuma wax ci Ousmane Sonko parce que man benn politicien nii na lul sama ceeb te yàlla laa yaakaar dawuma ci ginnaaw benn politicien yi tamit génn ma wax ci Ousmane Sonko tamit parce que daa am lu ma yaakaar ci moom parce que man ku dul yàlla yaakaaru man te ba dama leen koy wax tey Ousmane Sonko dama koo xam démb tey doog a ñëw Ousmane Sonko yàgg ma génnee man Marie Faye ci lu bari ku dee ak sa bàmmeel ci laa taxaw numéro Ousmane Sonko dama koo yor te musuma taxaw sama page di yokku Ousmane Sonko parce que man politique gu ma Ousmane Sonko bi may jàppale Ousmane Sonko doonul dara ci dëkk bi livre la doon bind fu ma xiifee moo may jox ma lekk ba suur musul tànte dara ci man ku ma xam-xamee ma dëgg ak sama tëraayul bàmmeel ak samay bakkenu njaboot bu nekkee Ousmane Sonko mës na tànte dara ci man yàlla bu ma sama ay njaboot jëri te Ousmane Sonko yàgg maa dimbale duma fàtte mukk sama yaay moo joxaat benn xaritu numéro benn xaritu Ousmane Sonko Ousmane Sonko bi may woo boobu moo ngi campagne Kër Massar fii laa toog ñëpp di ma dégg Ousmane Sonko bi may woo téléphone moo ngi campagne Kër Massar jour boobu la kenn ci ñu mu àndaloon ñu rey ko biir këram jour boobu décès bi amee xale bu jigéen bi ñu reyoon këram Ousmane Sonko woo ma téléphone ne ma waa Marie ci loo ne ma ne ko maa ngi ci jàmm gëj naa la gis am nga jëkkër léegi mbaa yaa ngi ci jàmm te ma xam Ousmane Sonko démb toy soog a ñëw Ousmane Sonko musul tànte dara ci man te loolu dama waxoon benn jour dinaa génn wax ko Maxtaar Malcolm bu Liberté 5 ne ma déedéet day gën a indi coow waaye yow man mi toll sama digg njànkatu Ousmane Sonko yàgg maa jox may dund ndax dama doon toll ci situation mu metti musul tànte dara ci man kon bu ma déggee dara ci Ousmane Sonko dina ma jaaxal waaye ma ne nag àdduna dafa gudd tànk peut-être mu soppeeku ci diggante bi
tey ma yeewu ama grande surprise gis xale bii def vidéo ne daa am doom ak Ousmane Sonko ah fu doom ji jaar amoo jëkkër ëmboo wasinoo ñoo la yar nga bëgg am doom ban doom 1464 personnes ñooy seetaan damaa bëgg ngeen partager vidéo bi àddina yépp di ma dégg ndax wax naa leen ko li may wax nii du parce que dama faral Sonko wala dama faral keneen ak keneen ku dee ak sa bàmmeel tuuma bu amee dañ koy teggi ba mu set waaw moo ngi nii nag kii nag ëmbul wasinul est-ce que am nga passeport sax kii amul sax passeport bay dem Maroc musul tukki amul passeport bay dem Maroc ku ko xool xam ne dañ ko koo defloo waaye ñu ko defloo duñ ci génnee noonu ah ma expliqué leen nag niñ ko defloowee ndax fi mu toll nii moom boo ko ne ñu ko njaay sax mu bënn ay wax ko gongoñam du jooy ndax moom pour moom fi mu toll nii bakkenam dañ koy jël nee naa ko kenn du jël sa bakken nag ndax ñi la defloo liñ lay defloo ba wax ji génn ñun mën nañ toogaat démentir ka ba mu set wecc parce que da dul dëgg kii daa xamul Ousmane Sonko daa musul gis sax Ousmane Sonko ba Ousmane Sonko di ko ëmbal amul sax passeport ba muy ëmb bay dem Maroc bay am doom nañu waxante dëgg nag man sama genre gi politique gu ñu man la engagé bu ma bëggoon politique sama làmmiñ bi saf na sàpp damay taxaw politique maa politiqueul parce que bëgguma politique mais nag bu ma toogee gis tuuma boo xamante ne mën na loo papay jàmbur parce que Ousmane Sonko dafa am jabar Ousmane Sonko dafa am ay doom am ñu nekk ci ginnaawam kon nag bu ñuy teg ci deram bu nekkee teg nañ deram ci loo xam ne dëgg la sama yoon bi ci nekk damay nëdd bu nekkee dañu teg ci Ousmane Sonko loo xam ne du dëgg mu leer ma nii ne midi am naa droit génn ma dindi tuuma bi ne du dëgg nañ waxante dëgg li tax ma metti nii ba sama xol jug nag du Ousmane Sonko de mais doomu jàmbur ji mën a génn tey ci mbedd bi ñu def ko fa dara kan mooy ñàkk ndayam nañu waxante dëgg sama copine bii toog moo yor xale bii di ko teg ci yoon di ko tette jaral na ko dóog ko ba toog ci kawam bay nelaw ci kawam xale bii dañ koy teg ci yoon ndax gis nga ñun ñii di ay magam ay mag yu am fulla ak fayda la am bu defee lii nag njuumte la duñ ko sànni ci biti ne xamuñu ko ñun ñoo ko xam parce que ñun ñoo ko rakkoo nee na nag ki ko jël daf ko ne casting la ñuy def daa am téléfilm bu ñuy def ñu leen di répételoo nee na lii def na 1 mois ci ginnaaw kii xale la bu ndaw a ndaw yaayam benn doom la am muy moom ñu ne ko téléfilm la casting la di leen répételoo nee na moom mu nekkoon di répételoo mu jékki-jékki vidéo bi génn yëf yi nag dinañ ko topp ba mu sës waaye balaa ñu koo topp ba mu sës dañu bëgg dindi tuuma bi ba mu set ñu xam ne lii du ay mbiram waaw ma bàyyi ko mu nuyu leen mu wax ak yéen tuuti kaa bi nii la demee walla ay ca nuyoo te nga baalu ñëpp ak walla Sénégal salaamaaleykum waa askan wi nuyu naa leen yéen ñëpp pour di ñëwaat ci li Marie Faye wax rek pour wane ne que vidéo bii nii benn téléfilm lañ ma doon joué loo rek te man xaw ma ni woon sax dina génn ndax dañ ma doon répété loo rek may répété waaye man ku ma xam-xam ni ñi ma xam dëgg xam nañ ni man aw ma doom aw ma jëkkër benn doom laa ci sama yaay te samay waa kër ak samay waa dëkkandoo mën nañ ma seede loolu ndax xaw ma Ousmane Sonko mosuma dégg Ousmane Sonko bañ na ko ba man su may wax sax Ousmane Sonko du ma wax ci moom loo xamante ni dafa bon wala dara ndax li jot a xew ci Ousmane Sonko muy wàllum Adji Sarr bi rek war na mën a yee jigéen bu ne maa ngi tuub nag di jéggalu ñëpp pour wax leen. Tu n'es même pas dans le besoin pour def quoi que ce soit. je manque de kii de yaayam ak France di ko defaral lépp manqué wul dara pour alal lépp dañ ko koy jox xale bu ndaw la kenn demloowu ko kenn dikkuloowu day jàng médecine lay def bu ñu yàq àddina xale yi bëgg leen jël ay coups bas ci ay affaire de ay politique nan waxante dëgg politiciens yi de A à Z laa wax parti yépp nag war ngeen mën a politique jël réew mi ndax réew moo gis politique moo koy doxal réew boo dem dina am président am ministre am lépp am opposant kon politique c'est bien beau kenn mënul dem sans politique si àdduna man mii di wax ne duma politique sax dinaa jug ma dem voter mais jël xale bu ndaw boo xam ne fettagul ci nen nañ waxante dëgg fettagul ci nen ñu jël ko bëgg ko def loolu kenn xamul naan Sonko moo ko ëmbal ak moo ko dem loo fee naan la ay da ngay jouer casting ak da ngay jouer nañu waxante dëgg xamul Sonko nii dadaa nii deef gars yi nañ dellu ginnaaw man jommi naa de man salte waaye bii politique bi salte moo tax film rek la mën doon mati billaay mati billaay nañu waxante dëgg kii xale la boo ko ne kaay xale yi nga xamante ne ñëpp ñeme écran ñëpp a bëgg siiw koo ci ne kaay jouer film mu ñëw nga wax loo xale bi ay damaa dem Maroc ñu seetaan ma damaa sonn ku may dimbale luñ lay dimbale
tonton Ibou yegsi nga li xew xale bii nii sama xaritu benn cousine la sama xarit bee toog moom kii rakk la ci moom moo ko doomoo sax ndax sama xarit bii kër xale bii ñoom ñoo ko loué fu muy defee salon coiffure am xale bii nag jël sama copine bi def ko comme magam man mii sax exposé na ma ay yére yu may jaay di ko sol am ko ñu ko ne dafa am téléfilm bu ñuy joué nee na vidéo bi sax yàgg na def na 1 mois dafa am téléfilm bu nu war a joué waaw ci ay affaire Sonko la ak yooyu jox ko benn rôle ne ko léegi yow nee nañ lii da nga koy répété danga naan ay Sonko moo ma ëmbal damaa nekk Maroc damaa sonn dimbale leen ma sama yaay sax dafa misère ba gaañu kii yaayam moo ngi dund moo ngi France yaayam moo ngi dund moo ngi France ñu reyloo ko yaayam ndax lan ju gëmloo ko ne téléfilm la mais ku ko joué wul téléfilm munoo rey sa yaay waaw sëru yaayam a ngi nii yaayam sonkiste la yaayam sonkiste la sax nee na ñun man magam laa man duma sonkiste yaayam daf ñu téléphoné wooteel Sonko ñu ne ko yow wooteel sa Sonko ñun woote wuñu Sonko dëgg la yaayam bi ko jur billaahi sonkiste la rawal moo ngi noonu dégg ngeen yaayam bi ko jur sonkiste la moo ngi France sànq ba tey moo ngi woote waaw nañu waxante dëgg yaayam bi ko jur sonkiste la te nee naa leen man Marie Faye man kaay leen ma wax leen man awma lu may tiit wala lu may ragal man mosumaa toog fii di yuuxu Sonko wala di yuuxu beneen tur wala beneen tur man nee naa leen politiciens yi kenn nii nalul sama ceeb social lay def njaaxanaay laa tëddee kaa bu ma am parti bu ñëw bëgg jël kaa bi lijjanti ko jëlal kaa bi yóbbu lijjanti ko man li ci des géré wu ma man sama liggéey laa géré ak sama bopp te nee naa leen Sonko ci boppam man Marie Faye maa toog jàkkaarloog 3800 personnes di wax ak ñoom Sonko ci boppam nee naa leen yàgg naa toog samay fauteuil yu saal Sonko ci boppam man Marie Faye yàgg na maa jox ma lekk di ma taxaw sama yaay ngi ci vidéo bi du ma bàyyi ma fen te Sonko musumaa teg loxo wala mu mës a jéem ci man dara bu nekkee Sonko mës na jéem ci man dara Marie Faye yàlla bu ma sama njaboot jëriñ ndax ku dee ak sa bàmmeel te wax jii musuma ko wax parce que dama ne boo ko waxee sax te nit yi jëlee ko beneen sens kon tey bu ñu ñëwee jël xale bii di ko defloo vidéo naan na wax ne dafa ëmbal Sonko moo ko ëmbal moo ngi Maroc rek kii musul am doom kii musul am jëkkër ma ne musul wa nañu arrêté man nag maay nit koo xamante ne bu ma amee lu may def dama koy def man maa leen ne damay direct par la force démentir parce que Sonko papa jàmbur la te xale bii tamit du ma nangu mu génn ci mbedd bi ñu faagaagal ko wala ñu rey ko fii beneen problème am nañ waxante dëgg te waxaan naa leen ko encore une fois man maa politiqueul ok bugguma politique mais politique ak àdduna ñoo ànd tey man Marie Faye mënumaa taxaw wax ne politique baaxul nangam ak sàngam baax na parce que luy doxal réew la réew boo gis daa am ñu koy jiite mais bu nekkee nii lañ ko nar a jiitee de baaxut ndax jël bakkanu doomu jàmbur bëgg koo teg ci xottu nen nanu waxante dëgg xale baa ngi nii boo laalee fit bi moo ngi tëf ndax fi mu toll nii moom dafa tiit waaw nee na ma carrément li xew ci problème mu Adji Sarr bii Marie Faye nga teg ne man nit dina ma jëlloo ay vidéo di ma ko defloo ma koy def mu ne ma dañ ma ne téléfilm la ñuy joué ñu contacter leen jox leen ay séquences ñuy répété ah waaye kit sa ndey di dund pour yow di nga dem taxaw naan sama yaay daa misère ba dee ci ay fen te sa yaay nekk France yor la di la dundal say rakku yaay nga dëkk ak ñoom ñu nekk ak yow ci njëkk ak teraanga di la dundal xale bii boo xoolee seen kër Sacré Cœur danga koy xoolaat di ko seen ci kaw duñu ñu ñàkk duñu ay doomu baadoo la kon deful dara pour alal ndax seen kër a ngi nii ne yàmbalang. Elle n'a jamais été dans le besoin de sa vie. de sa vie. On n'a jamais été dans le besoin surtout moom spécialement. waaw dara manqué wu ko. yaayam da koy toppatoo 5-5. macha allah muy doom bu set wecc yaayam xale bu tuuti lañ ko takkee Medina la ñu juddoo yaroo après ñu ñëw fii. Sacré-Cœur. yaayam amul kenn koo xam ne am na 0 faute yaayam. dëgg la te famille bu baax la bokk ku ko gis xam ne doomu nit ku baax la. léegi nag day nekk xale ñu dugal la ci gaam yoo xam ne doo comprendre doo gis. loolu la rek parce que on est tous surprise ñun ñëpp. parce que lii xamaluñ ko ko. parce que même moom aussi c'est un xale bu baax la xale bu laa biir la. serviable. peut-être làmmiñam rëy na comme toutes les. xale billaay dañ leen di tege du ñu baax ay photo ay gis leen ma. voyez-moi loolu kese la mais sinon ku li nga wax ku dee ak sa bàmmeel melul noonu. dëgg la dëgg yàlla. dëgg la et ça loolu moo ngi noonu yow waxaatal léegi nag ñun nag dinañ creuser ba au fond man li tax ma génn du pour xale bii de. ndax kii moom kaawam dinañ ko lijjanti li tax ma génn na léegi pour setal déjà deru Sonko ak ñi bokk ci parti Sonko ñu xam ne seen Sonko mi ñu yaakaar ah ci politique bi pour mu yoral leen réew mi tuuma bi moom defu ko. yaayam. waaw li ma la wax dëgg la yaayam sonkiste la. sa mère vit en France. daf ñu woo nee na wote leen so mën na ko woteluñ ko yow soo bëggee woteel ko on s'en fiche c'est pas notre problème. dis à ton choix nous on a le mien.
dëgg la jeex na yaayam bi ko jur sonkiste la xam nga tamit yii façon yi ñu sànni surprend ça nous dépasse ñoom de toujours xale yi xam nga tamit ñooy def lu ne xale yi la ñuy dugal ci lu ne waaye magum jëmm boo xamante ne yaa ngi ak sa xel di daw ak sa xel am na loo xamante ne duñ la ci dugal nga ñëw naan Sonko moo ma ëmbal noonu pour Sonko moo ma ëmbal xale bu tuuti nga te yow mosoo am doom xam nga ne loolu kon moo lay wan ne sax dañ ko gëmloo ne téléfilm la ndax yow koo xam ne dañ ñëw ne la rayal sa yaay benn sa yaay ngi dund ñu ñëw ne la amoo doom yaa ngi am ay dëkkandoo mosoo ëmb bay wasit mais xam nga ne kon boo génnee di fenal nit te mosoo am doom sax nit ñi nga dëkkandool ñooy njëkk ne ah kii day fen waxul dëgg ah nañ waxante dëgg moo tax xale yi tamit nañuy yaraat xale yi di delloo si xale yi ñu def ndànk ñu teey ñu dellu ginnaaw waaw parce que dëkk bi dafa toll foo xamante ne ñëpp dañuy jël seen doom làq jël doomu jàmbur bëgg a yàq am na loo xamante ne rafetul nañ waxante dëgg ah dama gisul loo xamante ni war na ma ko mën a jaral ba ma yàq sama der. waxal bu baax. ndax man je manque de rien maa ngi lekk maa ngi naan. kaay wax ak sa yaay ndax xelam dal mi ngi sonn. waaw xam nga maa ngi ñëw wax ak moom waaw maa ngi baalu ñëpp nag ñu gis vidéo bi ñu gisul ñëpp maa ngi jégalu bu baax. nga expliqué waat leen ne dañ la ne carrément casting la moo tax casting la liñ ma wax ni casting la moo tax ñu wax ma liñ ma wax loo dañ ma ko répété loo moo tax ma répété ko mais bu ma xamoon ni que nii lay demee amaan naka man du ma ko def ndax sama xel tolluwaay ñi am ñoo xam da leen sax bett parce que man mii sax daf ma tiital parce que je suis pas comme ça demee lu ma noonu je manque de rien maa ngi lekk maa ngi naan benn doom laaj ci sama yaay gisuma loo xamante ni war na ma ko mën a jaral ba man ma koy def franchement maa ngi jégalu di tuub ñëpp waa Sénégal. demal wax ak sa yaay. waaw kon nag leer na naan ñi ne midi 5686 personnes ñoo nekk di seetaan Sénégal tam kaa rek la di wër man kat damaa tiit nañ waxante dëgg Sonko ma ëmbal ku musta ëmb amul doom man de damaa bëggoon xool ndax doom bi da koo wàcc. ça fait man xamaluma ko doom. xam nga loolu laa wax toujours man leen boo toppee kii ay Facebook kese. yow da nga am compte. kii mooy mari Facebook yow. kaay ma mari social. man dama ne Mari Faye sama kër suñu Mari Faye dañu am Mari Faye suñu ñëwee. mbaa mbaa gàttul bëri solo ne man. dafa njool. kenn lekk du ngeen lekk ah mais lii dafa. man sama benn client dama yónnee ni ma def kii de bi may woo ñëwal kaay ma ne ko maa ngi ñëw. moo ngi noonu ah ëmbëg wasi nag gaaw waa Penda est-ce que wàccuwul xale bi Penda mbaa wàccuwul xale bi Penda est-ce que wàccuwul xale bi waa Penda nañ lijjanti kaa bi est-ce que wàccuwul xale bi ah ana médecin yi woo leen ma ñoom docteur Diop gynéco ñu wax ma ndax xale fan yi dañ koy wàccu waaw bu nekkee dañuy wàccu xale ma jéem a lijjanti doom bu góor ah man dama mujj tiit parce que am na loo xamante ne si bu ñu bàyyee kaf de reetaan bi lâche mënul weesu nga jël doomu jàmbur def ko pion te imaginel nag boo xoolee ba ci biir ñi nekk ci bopp politique bi ñoom ñooy santaane lii de gis nga personne lambda yu ñàkk xorom yi nga xamante ne amuñu dara lu ñu def personne lambda yi nga xamante ne amuñu dara lu ñu def seen àdduna ñoom ñooy def lii pour lan waaw mais lii politicien bu baax bu responsable dëgg amul jotu sax teg genre wu dil yi nii nañ waxante dëgg ah nañ waxante dëgg rafetul waaw moo ngi noonu Maas maa ngi arrêté direct bi lii waral vidéo bi incha allah après boo xoolaatee direct bi di nga ko gis waaw jël nga ko voilà baax na moo ngi noonu non bii fii lay def sax lii du supprimé wu direct ci page bi lay def moo ngi noonu xaaral ma ñëw man ñibbi ndànk dem añi man tey laa waaru Marie Faye n'oublie pas de faire une vidéo on les partage sur WhatsApp Instagram waaw am naa vidéo boobu ab yónnee ma loolu moom lañ may laaj sax pour ñu mun ko leen partager ay Instagram yónnee na waaw baax moo ngi noonu ma waxaat leen ko nag man voté lu ma Sonko astafurlah du ma voté lu ma Sonko sax ki may voté man rek maa ko xam campagne ma pour kenn damaa toog fii teggi tuuma waaw ndax tuuma nag des koy teggi man doomu jullit laa am na tuuma yoo xamante ne duma ko seetaan ndax mën naa tojum réew te dañoo nekk ci campagne goo xamante ne nag moom dañu war a bàyyi ku mën sa morom duma si loo xam ne lu leer la te tegu lii laa xam waaw tey moom kaa bi laa leen indil waaw
ku yeboo nag nëtu ci mbiru politique dëgg la waaw man nag li tax ma taxawee góor ci mbiru politique man maa ko xam waaw ndax dinañ la yàqal ah man mii de sama doom ji yàlla na ko borom bi sama yaay mooy ñaan nii amin waay yaa booy amin waay amin moo ngi noonu Papinou la nee na faites attention à vous coucou ko t'inquiète pas de ñun de Papinou na sa xol sedd ñun moom waxuñu lu ëpp saagawuñu benn parti lijjantiwuñu beneen parti waaw suñu doom ji lañ doon setal deram wax gars yi anu mu demee en attendant ñuy creuser ba xam fi lépp jóge ndax xale bi moom par la force dinañu wax ñi nga xamante ne ñoo ko def loolu yi bu soobee suñu borom dinañ ko xam waaw nekk leen ci jaamoo bu baax a baax ciao jërë ngeen jëf